Hello, assalamu alaikum, dear English lovers, dear subscribers, friends from everywhere. Nice to catch you and welcome you again on your favorite YouTube channel, Anglais bu gaaw ci Wolof, fast English in Wolof. So today, guys, ñu lesson bés bi da leen di jëlal ñaari baat yu am solo lool ci English. Baat la yoo xam ne yow mi bëgg a làkk anglais faw nga xam ko mënta ñàkk ndax danga koy jëfandikoo lu bare baat yooyu mooy lan each other ak both. Ok, tey baat yooyu noonu la ñuy leeral wax kañ lañ koy jëfandikoo indi si ay exemple comme niñ koy defee saa su ne kon su fekkee yow yaa ngi soog a ñëw si chaîne bi yaa ngi soog gis suñu vidéo xam ne chaîne bi sa chaîne la dañ fiy jàngale anglais di ko jaarle ci làkku wolof kon nag aboneel bés cloche notification su ko defee bépp lesson bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. F.E.W. Fast English in Wolof. Alright fellas, kon nañ njëkkee ci each other wax kañ lañ koy jëfandikoo each other. So xamal ne each other saa yu duggee ci ab verbe day fekk verbe ba day soppi verbe mu nekk benn action boo xam ne benn jëf job boo xam ne ñaari nit ñoo koy séq. Ok, comme ci misaal ci olof comme suñ jëloon bëgg ñaari nit ñu bëgg dañ naan ñoom ñaar dañoo bëggante. Bëgg naa la nga bëgg ma dañoo bëggante. Bañ naa la nga bañ ma dañoo bañante. Yab naa la nga yab ma dañoo yabante. Miin naa la nga miin ma dañoo miinante. Kon gis nga kon miin dañ ko soppi mu nekk verbe boo xam ne ñaar nit ñoo koy def muy miinante. Bëgg bëggante ënte yooyu voilà loolu mooy each other. ñu xool exemple bi pour mu gën a leer comme suñu jëloon rek bëgg comme nga ne we love each other. We love each other. We love each other. Ñun dañoo bëggante. Dañoo bëggante mooy we love each other. Kon I love you. You love me. We love each other. Danga ma bëgg ma bëgg la kon dañoo bëggante. Kon noonu rek la ñuy jëfandikoo each other. Ok, ñu jël beneen exemple. The two friends trust each other. The two friends trust each other. Ñaari xarit yi ñoom dañoo wóoluwante. Ñaari xarit yi dañoo wóoluwante. Samba ak Demba ay xarit lañ. Samba wóolu na Demba. Demba wóolu na Samba. Kon nag Samba ak Demba ok dañoo wóolante. Kon gis nga foofu each other dafa dugg ci trust. Ok mu def ko benn verbe boo xam ne ñaari nit ñoo koy seq. Kon gis nga we haven't seen each other. We haven't seen each other. We haven't seen each other. Gisante wuñ. Kon gis nga gisante wuñ. Yow gisuma la man gisuma la. Yow gisoo ma man gisuma la kon ñun ñaar gisante wuñ. We haven't seen each other. Kon gis nga each other noonu rek lañ koy jëfandikoo guys. Gis nga simple na. The last one bi nga xam ne moo si mujj si exemple balaa ñuy jàll si both of course mooy we should help each other. We should help each other. Ñun dañoo war a dimbalante. Dañoo war a dimbalante. Nañ dimbalante waay. We should help each other. Kon gis nga noonu rek la ñuy jëfandikoo li nga xam ne mooy each other comme bëggante dimbalante wóoluwante maanaam bépp verbe boo xam ne bëgg nga rek ñaari nit def ko bu boobaa yokk sa each other nga am ko kon simple na yomb na. ok guys bi nga xam ne mooy si tege mooy both. Both guys both benn baat la boo xam ne day boole ñaari mbir. Exemple ci olof au lieu nga ne bëgg naa diw ak diw waaye nga ne ñoom ñaar ñëpp laa bëgg. Exemple nga ne bëgg naa sama papa bëgg naa sama yaay waaye da nga ñëw ne ñoom ñaar ñëpp laa bëgg. Pour nga def ñoom ñaar ñëpp laa bëgg noonu saa nga tudd papa ak yaay loolu anglais nee na jëfandikool both. Mën nga jëfandikoo both comme exemple nga ne I love them both. Ñoom ñaar ñëpp laa bëgg. Gis nga tuddoo papa tuddoo yaay mais da nga ne ñoom ñaar ñëpp boobu noonu li muy tollool gis nga ci anglais mooy both. I love them
both ñoom ñaar ñëpp laa ok ñoom ñaar ñëpp laa bëgg ok beneen bi nga xam ne mooy si tegee ci exemple yi nga ne both teams played well in the match both teams ñaari équipe yëpp played well joué woon nañ bu baax in the match si match bi kon Barça ak Real ñoom ñaar ñëpp joué nañ bu baax a baax si match bi wala nga ne Barça ak Real Barça ak Real joué nañ bu baax si match bi mais nga ne ñaari équipe yëpp wala nga ne ñoom ñaar ñëpp joué nañ bu baax ci match bi kon boofu rek saa gisee rek xam ne day firi ñaari mbir wala ñaari nit yu demee noonu wala ñaari affaire kon gis nga noonu lañuy jëfandikoo boofu beneen exemple nga ne she can speak both English and French moom mën na làkk ñoom ñaar ñëpp mën na làkk anglais mën na làkk français she can speak both English and French kon gis nga both da leen boole ñoom ñaar ñëpp ok the last one bi nga xam ne moo si mujj guys mooy I like both mbaxalu Saloum and Yaasa I like both mbaxalu Saloum and Yaasa mu nga ne bëgg naa ñoom ñaar ñëpp bëgg naa mbaxalu Saloum bëgg naa Yaasa ñoom ñaar ñëpp laa bëgg soo la neexoon fii nga ne I like them both ñoom ñaar ñëpp laa bëgg sans pour autant ngay tudd mbaxalu Saloum ak Yaasa kon daal jàppal ne boofu moom saa ko gisee bu mu la jaaxal xamal ne rek dafa ñëw ngir gën a accentué wu si ñaari mbir yi moo xam danga leen a bëggandoo moo xam danga leen a bañandoo yu demee noonu yëpp kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon ne bés bi dee leen like di abonné di partager te aussi guys loola ñu may ay commentaire ay heart ay cœur du doy kon see you soon on your favorite YouTube channel Anglais bu gaaw ci Wolof peace out F.E.W. Fast English in Wolof.